أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dellu siwaat nañ ak yéen ci jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy amal ci biir jumaa ju mag ji. waxtaan yooyu nag di waxtaan yoo xam ne dañ ci jottali ko ay tomb yu am solo yu jëm ci diine ci fànn yépp, lépp rekk jëm ci loo xam ne day yéwénal dunduk nit ki fii mu nekk ci àdduna ak dundu gee mu jëm ca àllaaxira. ñu ciy jël ay tomb yu fasantikoo itam di tomb yu am solo. tey ji nag ñu ànd ceeg boroom xam-xam boo xam ne jataay bi xëy na deesa tu ko fi laaj, ñëw na fi ay yooni yoon. tomb bi nag jëm ci njuumte yi nga xam ne nit ñi dañ koy def ci miraas, muy axtaun yartakibuha baadu nnaas fil mawaaris, muy njuumte yi nga xam ne nit ñi dañ koy def ci miraas. ku ne miraas nag xam ne dafa doon bunt bu am solo. yonent bi alayhi salaatu wassalaam soññee na bu baax a baax ci ñu jàng ko te man ko, ndax bokk na ci xam-xam yi nga xam ne mën naa réer. moo tax mu soññee bu baax ci jàngale ko ak jàng ko. mu mel ne itam fànn la boo xam ne suñ boroom ci boppam moo ko séddaleel boppam. kon xëy na njuumte ya ca nit ña di def ñàkk gëstu lay doon ak ñàkk dund diine, wala ñàkk xam, wala ñàkk topp sariya. kon tomb boobu tomb bu am solo la boo xam ne mat naa nafar, mat naa waxtaane, di loo xam ne lu bari da cee aju. am gum am solo sax tax na daanaka boo demee ci tribunal yi ñuy àttee, day mel ne dossier ya fa ëpp ci lu ñuy àtte ci wàllu googu lay doon, ci wàllu miraas. kon tomb bu mat a bàyyi xel la. tomb la boo xam ne itam tàmbali bi fii lañ koy defe, waaye gëstu yi mënees na koo yeggale feneen. kon ngir ñu bañ a guddal, dañuy dox sëriñ bi mu dugg ci biir waxtaan wi. kon sëriñ bi bismillah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al amiin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jamono yu tedd yi ñuy dund, nekk ci béréb bu laab bii. di tàmbulee nuyu ay ziyaar yi nekk ci Cheikh Mouhamadou Muntaqa, di ñaan sunu boroom sàmm ko, dëgëral ko,
di jaare ci moom di nuyu mbooleem kilifay diine ji fii ci réew mi di leen ndokkeel waaye di nuyu bu baax waa daairatu muqaddamatul xidma di leen ndokkeel ci taxawaay yu am solo yi ci jamono yépp waaye rawatina ci biir weeru tedd wi di teg nuyoo boobu ak ziar boobu ci loxol sëriñ Afiya Buso al imam waaye di sargal mbokk yépp yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom di taxawu ci liggéey bi ñaan sunu boroom defal leen tawfiq. sëriñ Xasan ñu ngi lay nuyu baax te la ziar noonu nga waxee tomb bi mi ngi jëm ci miraas ak yenn njuumte yi nga xam ne dana ci faral di am ñu war koo nafar ci bind boo xam ne fàttalanteeg lay doon ñu xam ne diine yàlla ji amut luñ ci war a làmbutu waaye lu ci nekk daa am fuñ ko war a wéer delloo ko ci la sunu borom waxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam fastaqim kama umirt. miraas nag day lu am solo danañ leeral incha allahu suñu kem kàttan solo si mu am wala lenn ci soloom ak li ñu jàpp ne moo sabab njuumte yi ci am ak xeeti njuumte yi nu mel jeexale jeexit yi nga xam ne mën naa juddoo ci bu njuumte amee ci miraas. miraas mbokk yi lu am solo la ndax xam-xam la ci biir xam-xami sharia yi di xam-xam boo xam ne xam-xamu boppam la bu am fu mu tàmbalee am fu mu yem sunu boroom yoonal ko digle ko. fi ñuy tàmbulee rek mooy wax solos miraas mooy bu yàlla leeralu doon miraas bàyyi noonu rek bu nit faatoo alal jo fu ñu mujj ak doomu aadama ni ko yàlla nattoo ci bëgg alal su boobaa tojontey bopp waxante lu ñaaw lu ne mën na caa xew waaye ci yërmande yàlla la bokk nag mu xam bu nit faatoo alal jim yoroon nuñ koy def loolu noppal na jullit ñi dimbale na leen musal na leen ci ay xëccoo ak i xuloo yu bari waaye bu fa noppi woon ci miraas rek nit faatu bàyyi alal ju bari loolu danga ko ci dégg kon loolu yërmande yàlla la mu digle miraas am solo bit bokk na ci kenn mucc ci doomu aadama ji dox waarisi nga walla mu warrisi nga waaye danga donn mbaa ñu donn la kon kenn mucc ci doonut mbir moo xam ne daa am ñenn ñu mu soxal bàyyi ñeneen kon ñépp ci war bàyyi xel ndax ñépp la war a yitteel bokk na ci liy firi ak am soloom yàlla ko dogal te ab jullit lu yàlla dogal da ca war a ànd yàlla la soob mu wax ne bu nit faatoo diw ak diw ak diw ñooy doon ku ne diw nañ ko jox lii diw nañ ko jox lii te nag sunu boroom waxoon na ci alxuraan ne jaaduwut ci gëm yàlla su yàlla dogalee mbir mu cay jéem a tànn leneen di wut weneen yoon wu bokkut ak wu yàlla tër wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amra an takuna lahumul xiyaratu min amrihim lam ca tegit xupp la wa man yasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina ku fi bàyyi li yàlla tër rek yoon woo sóobu yoonu sànkute la kon loolu it day wane ak am solo bokk na ci am solo mit imaam sëriñ Xasan wax na ko léegi yàlla ko séddaleel boppam yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na miraas kenn doyu ci yàlla du ab yonent bu ko jege du ab yonent bu mu ndaw yónni wala du malaaka mu ko jege waaye moo séddaleel boppam miraas faram-fànce ko ci anam ngoo xam ne ponke lislaam yi mag yi sax faram-fànce wu ko noonu ba muy digle julli daa waxoon rek wa aqimu salaa asaka mu ne wa aatu zaka
as sunna an nabawiyya moo ñëw faram-fàcce ko leeral ko. miraas nag yàlla moo ko defal boppam. kon loolu it day wane ak am solo. inna allaha taala lam yakil qismata mawarithikum ila nabiyin mursal wala ila malakin muqarrab walakin tawalla bayanaha fa qasamaha abyana qasam. yonentu yàlla muhammad ba mu ñëwee it bokk na ci lim jottali nit ñi bu nit faatoo na ngeen ko miraas. ñi yàlla tuddal ay cër nañ leen jox cër ya. bu ñëpp amee bu desee nañ xool góor gu gën a jege néew bi ñu jox ko. iqsimul maala bayna ahlil faraidu ala kitaabillah fama tarakatil faraidu fa li awla rajulin dakar. loolu moo leeral kon ñi doon ñan lañ. bokk na ci li ci yéeme nag daanaka dara teguwut ci am xel. ku ko tënk ci am xale da nga juum. coobare sunu borom la minu moom alal yi ñu yor wax ne bu nit faatoo nañ ko séddale nii nañ jox diw lii jox diw lii diw bokku ci diw bokku ci loolu sunu borom. boo tax léeg-léeg boo ko tënkee ci xel juum. ñaari nit dañuy bokk ndey ak baay ñu ne kenn ki doonal kenn ki war a doon loolu yëfi sunu borom. loolu moo taxoon nit yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam digle woon ñu di ko jàng te di ko jàngale ndax waxoon na ne mooy genn wàllu xam-xam. ndax ñëpp la soxal wala doomu aadama yi xam-xamu àdduna ak àllaaxira la xam-xamu dund ak dee la xam-xam bi jëm aju ci dee la. wax ne lu ñuy fàtte la te it mooy njëkk a jóge ci xeet wi mu fi njëkk a tuxoo doonte xadis bi borom xam wax nañ ci ay waxit waaye maanaam mu ñu mën a jàpp la. kon santaane nañu sàkku ji xam-xam miraas. ñor gum ñor borom bi tax na lépp luy tax mu ñàkk am yàlla da koy tere. alal ji yàllaa ko moom moo wax kim ko joxoon bu fi jógee ñan lañ ko war a jox. moo tax kenn sañu cee dugal kenn sañu cee génne kenn. xañ ko waroon a doon lislaam da koy tere. loolu moo tax nit bu woppee ba amatul yaakaar ci ak dundam sëñ te fase soxna ndax dañ koy jàppe ku ko bëgg a génne ci miraas mi. fiq dañuy wax sax ne ku toll foofu fase soxnaam parce que ma day wéy de soxna sa mën a iddaw bu iddaam jeexee bu amee borom kër mën a dem ci borom kër booba. waaye lu yàgg-yàgg su borom kër bi faatoo te wérut ci diggante bi day jógee fa mu nekk ñëw doon si ko. kon jigéen mën naa nekk ci ëpp sëy ba noppi doon borom këram bu ko mosoon yor ndax da koo fase ci jamonoy wopp joo xam ne wéraatu ca ba génn àdduna. kon borom bi subhaanahu wa taala bëggut ku mu wax ne na doon yow ñu bëgg koo xañ. bëggutit nga am ci sa njaboot koo xam ne da nga koo yéene lu ëpp li ko yàlla jox. moo tax mu ne woon laa wasiyata li waaris ku war a doon kenn du dénkaan nañ ma ko joxal nangam. yàlla gën a maandu yàlla gën a xam kon li mu wax rekk jaadu. moo tax kenn nit amut sañ-sañ ne sama doom dama ko fonk wala dama nangam ba tax na ëpp la ci miraas bi ci des it képp ku ko yàkkamti ba daf luy tax nga bëgg gaaw a doon ñu xañ la nono li. moo tax ci lislaam laysa lil qaatili min al miraathi shay. nit bu rayoon ku mu war a doon dootu ko donnati ndax lislaam it bëggut nit ki di yàkkamti loo xam ne yàlla mi ku ko bëgg a jox am wutal na ko waxtu yow nga yàkkamti ko li tax nga jot ci nga daal gaaw lijjanti ko. ku rey nit te bokk ci ña war a doon ni ko yow keneen la ñuy wax waaye yow dootoo bokk ci ñuy doon. yàlla it diggee na lool ci ku ko sàmm nee na ba mu waxee ci ayatu miraas ba noppi ci mujj ga daa wax ne tilka xududullah day tali yàlla frontière yàlla limite yi mu yamloo nit ñi mi ngi nii ne képp ku topp yàlla ko yonentam danañ ko tàbbal aljanna yoo xam ne dafay sax ba faw. waaye nag mu tëkku it nag ku xëtt ndigal lii
wa man ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda hududah nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adabun muhin. képp ku xat ndigal li yàlla ne séddale leen nii nga gàntu borom bi neen dañ tabal sawara dëkkal la fa waliyaasu billah. bokk na ci njariñi miraas day sàmm koom-koomu réew. ci xerañu ak suñu borom la bu nit faatoo suñu borom séddale alal ji tasaaroowaat ñi amutoon dara am dara kenn ku ne tàmbalee yëngu koom-koom day tax mu gën a jóg jëm kanam. ci bu yemoon ci yenn loxo ñu denc ko fenn du yëngu waaye niñ koy séddalee ku ne am ca loolu ab bunt buy ubbi yëngalum koom la. bokk na ci it day indi ak dal ci biiru xeet. day indi ak dal alal ju nit yàlla dogal mu bàyyi alal ju bari njaboot ga kenn ku ne am lu ñu ci jox sam xel dal yow it nga am ay bokk amee xarit ku ne nga sédd ko ca loolu bokk na ci li dalalu xeet nit ñi am jàmm. dana taxit nit ki xam ne kii kat alal ji mu yor su yàlla dogalee mu jiitu ma danaa ci am wàll xëy na kon du ma ko iñaane du ma ko yàqal du ma ci jëm dara ndax su ma ko yàqee sama bopp lay yàq. loolu dana sàmm alal dana wàññi ak ñàkk it nag ndax am ñoo xam ne ba miraas amee jot seen wàll dem góorgóorlu liggéey ci lañ doxe ba bàyyi lu bare bari seen cosaanu alal luñ donne woon ci seen kuñ donn la. day tax nit it bëgg a liggéey ñu xëy ñe la lii kat yaa ko doon ci sa wayjur mu nekk capital boo xam ne boo ci tàmbalee da ngay daal di mën a dem ba doon kilifa ci wàllu googu. day taxit nit ñi mën a denc alal ndax bu la leera ne alal ji nga fi bàyyikat suñu borom leeral na boo fi jógee ñu koy moom te ñëpp sa njaboot lañ yow nga góorgóorlu fas yéene bàyyee sa njaboot loo xam ne boo ëllëgee duñu tumuraanke kon doo liggéey di yàq waaye da nga ci denc loo xam ne boo leen ko bàyyee boo ëllëgee moom leen njariñ. kon yooyu yëpp bokk na ci njariñ ñi tax ñu yoonal asaka mbokk yi. njuumte yi ci am nag liñ jàpp ñun ne mooy sabab yi wala boog lenn la ci sabab yi tax nit ñi di am ay juum ba ci njëkk mooy réer mi nga xam ne yu bon yëpp mooy seen ndey ñoo xam ne al jahlu ummur radail. réer moomu boo réeree attey miraas réere nu ñuy miraase mën naa tax booy miraas du jaar yoon. nit ki réere miraas ki attey mën naa tax bu waree donn doxe ci nu bokkatam ci war a doxe. nit ki nga xam ne réer na miraas faatu bàyyi alalit laata muy faatu mën naa tër wala mu bàyyi fi loo xam ne ñàkk xamam moo tax miraas ma lënt ba kenn mënatu koo jaar la yoon. am na ci loo xam ne kon ak réer la moo koy waral. lenn nag gëm yàlla gu dëgërut la. ab jaam bu gëm yàllam dëgërut moo koy yóbbu ci alal joo xam ne nit a faatu mu am ca wàll mu bëgg caa ëppule wala mu bëgg koo ngar daajoo bàyyi ñi ci des ba tax muy dafay pexe fu ne mu dugg fa di lënt la ko lëjal. waaye bu gëm yàlla dëgëree nga xam ne yàlla mi la bind lim def ci sa jë ci wërsëg doo faatu te jotoo ci alal doolu tax a ñaaw. ndono luñ fi bàyyi te xamoo boo ko donnee noo cee def xamoo da nga ko jariñoom déet loolu du la tax a ñaaw. waaye bu gëm yàlla wooye fee nag mooy waral nit ñi di def ay njaaxum. mooy waral it ñàkk a maandu ndax bu gëm dëgëru rek nit dootu mën a maandu te maandu nag mooy tax alal di ñëw ci yow nga am loo ci moom am lu ci keneen moom nga mën koo jaar la yoon. li nga bokk ak ñeneen nga bañ caa goree di bañ caa bëgg lu ca doon sëb cër. nay ak xër dana tax njuumte am ci miraas. nay ak xër nit mën naa nekk ak kilifaam ñuy liggéey mu bàyyi fi alal yu bari mu jàpp ne moom daal moo ko gënoon a jege wala moom la gënoon a fonk kon moo war a ëppale ci alal ji ba tax muy denc wala muy làq wala lu ñu waroon a leeral du ko leeral. loolu it dana ko waral. léeg-léeg it nag ñi faatu bàyyi alal ñooy lëjal ndax ñooy dénkaane lu mënta nekk ñooy wax loo xam ne lislaam andu ca ba noppi ñu bàyyi ko fi dem seen yoon. ñenn ñi gëm ne li seen kilifa wax dañ ko war a def am ñu jàpp ne déedéet. léeg-léeg it ñii miraas lu kay seen kilifa am nu mu bëgg miraas mi tëddee ni
te mu wuuteeg ni yàlla bëgg mu tëdde nii loolu it léeg-léeg it moo ni njuumte am ñu jàpp ne daal lii ñoo ko war a moom wala ñoo war a féete fii te niñ ko xamee dañuy wax ne ci miraas am taaw akum caat ñoo ci yem ab taaw akum caat ñoo yem ci miraas jàpp nag ni am na koo xam ne moo ci war a ëppale wala moo gën a yeyoo nàngam loolu bokk na ci yi jur njuumte yi léeg-léeg bokk na ci it sabab yi yeex a miraas léeg-léeg mu jur njuumte alal ji di saaw wala am ñenn ñu koy jariñoo bàyyi ñu ci des xam ngeen bu nit faatu woon bàyyi ak kër ay soxnaam ya dëkkoon ci kër gi moom dañoo war a wéy di ci dëkk ba seen idda jeex muy ñeenti weer ak fukki fan yi waaye bu loolu xasee jàll nag alal ji ñëpp ña ko moom génn na ci loxoy borom tàbbi ci yeneen loxo yoo xam ne dañ koo war a séddoo bu ñenn wéyee di jariñoo alal jooju te ña ca des jariñu wuñ ca kon ñi ngi jël ak jàmbur loolu njuumte léeg-léeg mu tàmbalee foofu moo tax li ëpp am solo bu nit faatoo te luy tee ñu miraas nekku fa nañ gaaw miraas kenn ku ne jot àqam kenn bañ a yóbbu àqi kenn waaye léeg-léeg am ñoo xam ne diir bu yàgg ñu ngi ci barab di ci dund te la ñuy dund moomuñ ko ñañ ko bokkalit bàyyeewuñ leen ko nga xam ne li jaadu woon mooy ñuy fay luyaas wala ñu génn tëj kër ga ba ñëpp lijjantiku ko ne jot wala boog ñoom ñëpp ñu bokk fa nekk ñoo xam ne ñëpp ñuy jot seen àq waaye ñenn fay nekk ñeneen ñi ne feneen loolu it jàpp naa ne bokk na ci li waral léeg-léeg njuumte di am ci miraas yi ak it aji faatu ji bañ a bind dara di dund di jaxasoog nit ñi di séq ak ñoom jekki-jekki xëy faatu bayoo fi dara leerul léeg-léeg ñu ameel na ma amoo firnde mënoo koo dëggal mënoo ko weddi loolu bu fekkonte ne ndigal li yàlla digle woon ci bind wasiya boo xam ne dañ koy def maa laka wa maa alayka suba bu nit faatoo lijjanti ko du jafe waaye ñàkk a bàyyi loolu dana waral ñi nga doon liggéeyandoo léeg-léeg nit ñi lii maa ko moom fekk demewul noonu wala ameel na ma nangam wala seqoon nañ nangam dara du leer ndax bindoo dara loolu bokk na ci lii waral ay njuumte di am ci miraas njuumte yi nag bari nañ waaye mën nañ koo séddale ci ñetti xaaj am na ci njuumte yoo xam ne mi ngi sababoo mi ngi bàyyeekoo ci ki faatu am ci njuumte yoo xam ne ndono yi seen bopp ñoo ko def am ci yoo xam ne nag miraaskat yi ñoo koy def waaw ñetti xeete njuumte yi seetlu nañ ko ci bu dee njuumte yi nga xam ne nit ki faatu moo ko fi bàyyi bokk na ca li yàlla bëgg ne bu nit faatoo nañ ko def yow nga dénkaane leneen sama kër sàngam bu kenn miraas bàyyi leen ko fi te yàlla ne bu faatoo miraas leen loolu day indi jafe-jafe lëj moo xam ne yow ñi ngi ko wax ñu nekk ay mag mën nañoo xam la nga ci jublu muy bëgg boole njaboot bi mën nañ la ko sàmmal yow waaye ñooña bu ñu faatoo say sët yoo xam ne xamuñ la ñëw ne ca kër ga mën naa lëj ba kenn dootu xam ko moomoon kër gi ñenn ñëw def fa loo xam ne buñ fa jógee seeni doom ne sunu waajur moo fi demoon lii ñoo ko moom duñ fi jóg léeg-léeg nga gis barab yoo xam ne ña fa dëkk waruñ fa dëkk fi ne te lu mel noonu moo ko waraloon moo tax loolu it jàpp naa ne fexe ba bàyyi li yàlla bëgg ñu def ko ci la jàmmi ñëpp nekk dëgg la nit mën na fee bàyyi kër bu fekkee njaboot gépp am nañuy kër bàyyi fa genn goo xam ne day nekk ngir mbooloo mi waaye boobaa mu nekk lu mel ne waqfu nga xam ne moom mi faatu bu ne nañ ko def waqfu mu nekk aw yiw boo xam ne ci njaboot gi lay jëm mën naa nekk waaye kenn du ko moom boobaa képp ku fa tabax wala nga def fa dara it boo fa jógee say njaboot duñ ko moom waaye dafay des ñeel ñëpp yooyu bu doon leer noonu doomu jafe-jafe waaye dañ ko fay bàyyi rek te duñu wax dara lu leer ñenn ne fa ba mu yàgg ñu jóge fa bàyyi fa seeni doom boo leen waxee ñu ne sama bàyyi fa defoon lii man du ma génn muy lënt moo xam ne léeg-léeg du yombali jënte bokk na ci njuumte yi way faatu yi def it
di liggéey bàyyi alal laata ngay faatu léeralu dara daan seq ki nit waxoo kenn alal ji nga am man nga ubbi ay compte banque yow ak ña nga ko doon seqal kenn yëgul sa njaboot kenn xamu ci dara. am na ci nit ñoo xam ne nëbbu yàlla de nattoo mën a nëbbu seen lépp dañ koy nëbbu ñi leen war a xamal duñ leen xamal ñu faatu mu lëj kenn du mën a lijjanti. am ñoo xam ne xam nga ne am na alal barab sàngam waaye amul benn firnde buy tax nga mën a jot ci alal jooju. am na ci banque yoo xam ne tey ay alal lañ fa des ña ko moomoon faatu seeni waroom ne fi soxla ko te mënuñ caa jot ndax lu leeral ne ñoo ko war a doon néew fa. loolu jàpp naa ne ci njuumte yi mat di bàyyi xel ñi la war a xamal nañ lay xamal ba bu ëllëgee li war a leer mën a leer. léeg-léeg it nit am njaboot ne ko tabaxal ci kër gi mu tabax mu faatu ñu ne lu mu waxoon ndax da ko may suuf si wala mayu ko loolu njuumte la. na leer ne da nga koo may suuf si mu xam ne lii mu bokkatul ci sa alal yow boo faatu duñ ko miraas. léegi loolu am njuumte nit may doomam mu tabax ci kër gi mu ne ko may naa la fi nga tabax mu faatu ña ca des ne ko kon yow sa wàll ci miraas mi jël nga ko déedéet. kii dund maye alalam moo ko moom donte lislaam day tere gënale say njaboot tànn ñenn may leen loo mayut ñi ci des. yonent alayhi salaam nit ñëw na ne ko dama bëgg nga seere ma sama alal ji dama ko may sama doom ji mu ne ko ndax am nga yeneen doom mu ne ko waaw mu ne ko ndax may nga leen mu ne ko déedéet mu ne ko demal man du ma seere ak jeng la waaye bu ko nit defee it day wéy subaa su faatoo it lam bàyyi ginnaawam ay doom yépp ñoo ko bokk moom moomu ñu mayoon ci la bokk xanaa mu neex ko mu bàyyi leen waaye am na ñoo xam ne dañ lay gëmloo ne la sa bàyyi mayoon na la kon jël nga sa wàll ci miraas mi bokkatoo. loolu it jàpp naa ne ci njuumte yi ñu war a bàyyi xel la. léeg-léeg it nga séq ki nit waroon koo wutal ay seere wutal ko ay cëslaay yu leer ba bu ëllëgee mu leer nga dem bàyyi noonu. am kër jox ko nit jox ko sab jarbaat wala nang waxoo dara lu leer mu faatu doom yi ne la sa sun bàyyi dala koo dénkoon nga ne de dama ko mayoon munoo xam. loolu day yàq ak mbokk di yàq ab diggante ndax suñ ko bàyyee te fekk mayu ko woon ña ngay tooñ suñ ko nangoo ci moom te fekk mayoon na ko it tooñ la waaye ñàkk leeralu aji faatu ji moo tax loolu am loolu it jàpp naa ne ci njuumte yi moo tax bàyyi xel la. bi ci des it dana dal ku faatu bàyyi alal ñi nga xam ne dañoo am lu mel ne ay titre foncier wala ñu am ay compte banque te wutaluñ seeni njaboot ay këyit wutal seeni soxna ay këyit buñ faatoo jafe-jafe mën naa am ndax xaalis boobu ngir mu génn wala ab titre foncier ngir ñu jële ko ci turu borom daf ko ci njabootam ñoom ñëpp dañuy am ay këyit yuy saxal ne kii moo leen jur. bari na ñoo xam dañuy faatu ba noppi di wuti ay certificat de mariage ak di wuti ay këyitu juddu ngir génne ji xaalis bu nekk ci ab compte banque wala ngir jaay kër goo xam ne titre foncier la. kon ku dem ba jàpp ne loolu aajo la ba nga def ko fexeel bu wut ay kayit yu walaabal fexeel ba soxna yi am ay certificat de mariage fexeel ba doom yépp am ay kayitu juddu boo leen wanee ginnaaw lijjanti ko lépp dana yomb te du am jafe-jafe. loolu it bokk na ci yi nga xam ne mat naa bàyyi xel. bokk na ci njuumte yi nga xam ne it léeg-léeg ñi faatu def ko diw bu ma doon mere nit rek ne ko bu ma doon dal koy dénkaane wax ko say ñëpp ndax xëy na tooñ na la wala def na la lu neexut loolu lépp mbokk yi du teggi àq yi ko yàlla moomuloo mu sañ ko jël. loolu nag bu amee léeg-léeg ña bëgg a dëggal seen waxi baay daan ne li su may wax la ñuy def te yàlla ne daa war a doon day indi jafe-jafe di indi réeroo moo tax yooyu ay njuumte la yoo xam ne ñaare mi ngi bàyyikoo ci nit ki faatu lu mu waroon a taxawee te taxawu ko ba génn àdduna loolu jàpp naa ne mat naa bàyyi xel. bu dee njuumte yi nga xam ne nag mi ngi bàyyikoo ci ndono yi bokk na ca koo xam ne daa séqoon ak waajuram lu ëpp li ko ñeneen ñi séq ak moom ba tax mu jàpp ne moom alal ji daal moo ci war a ëpp la ñu ci des
loo mën a seq sa wajur bu xasee faatu jàppal ne lim bàyyi yaag sa doomi bàyyi say soxna bàyyi ñépp yéen a ci yam amatoo ci benn sañ-sañ ba sa bàyyi di dund moom sañaloon la ca sañoon ngaa jëfandiku ci turam jëfandikoo ci turam ndax moom mi moom alal ji moo la cëral loolu waaye bu fi jógee nag toxoo na ci ay loxoom ñëw ci mbooloo moo xam ne séddooguñ ko bokk na ci ñum tey ci dafit nit faatu ñu am luñ jël ci alal ja ginnaaw bu mu faatoo te ajuwul ci àq yi aju ci moom lu mel na ñu ne nañ ko ci dëjal mbokk yi ab dëj du farata du sunna te warut nit ku faatu nit bu xasee faatu dépense wàcc na ko am ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy génne nangam ngir géttan yi soxna yi muuru mooy seen dépense joxe dépense wàcc na ko ndax sëy ba tas na ba mu faatoo lu sëy ba tas kon alal yooyu ñu jàpp ne alal ju jóge ci ki faatu te ñi koy moom séddooguñ ko nga jël ca di def dara loolu bokk na ci njuumte yi mat a bàyyi xel ay nit nag sañ nañoo dajale seen alal ñoom togg ay ñam saraxal seen waajur ñaan yàlla yërëm ko walla boog buñ koy def lañ ca jël ñu bind ko kenn ku nekk la nga jël ñu bind ne jël nga ci alal ji nangam saa bu ñuy miraas xam ne nangam a ngi fi woon waaye diw jël na ci nangam diw jël na ci nangam ñu génne ko ci sawal waaye ñaare dañ koy jël rek jëfandikoo ko boo déggee ñu la nangam la woon joxe nañ ci dépasse nangami fan saraxal nañ ci léegi lee ci des loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la ndax rawatina bu fekkee ne ki faatu bàyyi na fi gone yoo xam ne baaleexaguñ nga xam ne ay jirib lañ lekk àll jirib moom borom bi subhanahu wa taala da cee tëkku bu metti mat naa bàyyi xel loolu mbokk yi borom bi da cee tëkku bu metti inna alladina yaakuluuna amwaal yataame zulma innama yaakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira loolu xupp gu tar la kon bu ñu xatee faatu li ñuy génn ci alal di ko joxe na doon loo xam ne ñoom ñoo ko génn seen jiba nit it mën na ne su ma faatoo nañ jël nangam ndax moom ñetteelu alalam lu mu ci bëgg ne nañ ma ko togg ay ñam saraxe ko yéene ma yool ba sañ na ko subaa it ñu xam ne mu ci alal ju mu fi bàyyi lañ ko génne waaye loolu lépp amut ñu ubbi magasin ba jël ceeb jël diw jël togg ay ñam wóorul sax nag yéen ñiy dem ci xew yooyu di lekk ci ceeb yi day yooyu ndax alal jirim la de bu fekkee ne ki faatu bàyyi nay jirim lekk alal jirim moom wóor kon mën naa bàyyi xel bokk na ci njuumte yi jóge ci ndono yi léeg-léeg alal ji faatu rek ñu daal di ñëw daje woo miraaskat nañ miraas te lijjanti wuñ bor yi lijjanti àq yi mën naa am asaka waroon na ko génnewu ko amee loolu na diw fayuñ ko dañoo war a lijjanti yëpp ginnaaw buñ génnee àq yi ci war bu fekkee ne moom li tax ñu denc ko moo koy defal boppam bu loolu jàllee nañ xool bor yi ñu fay ko bori doomu aadama yi ak bor yàlla yi laaj waa këram ndax ba mu leen di jox cen ga matoon na am na ñoo xam ne dañuy ameel seen soxna cen bu faatu dañoo war a lijjanti yooyu yëpp doonte dañ koy lijjanti alal ji jeexit loolu lañu war def léeg-léeg am ku la wax ne bu ñu fayee bor yi duñ miraas dara waaw bu ñu fayee bor yi alal jeex miraas amut ndax li tax ñuy sañ a miraas nit mooy ñu fayal ay borom génne àq yëpp mu des alal jooju des la ndono yi moom bu desut dara seen bàyyi lu leen dara kon loolu it jar na di bàyyi xel ndax miraas ba noppi ñu jekki-jekki génne ay bor wala ñu ne alal ji fi nekk moom mu ni su ko joxee léegi nañ bàyyi bor yi noonu duñ ko bàyyee kenn lu leer moom mu dem yëbbaale ay bor lu mat a moytu la yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam am nay jamono bu nit masaana faatu bu dikkee bala koo jullee day laaj ndax bàyyi ne bor buñ ne waaw mu ne ndax bàyyi na fi lu ko mën a fay
ñu ne waaw mu daal di koy jullee. buñ ne ndax bàyyi na fi lu ko mën a fay ñu ne déedéet mu ne jullee leen seen waaye man du ma jullee borom bor. def na ko bis nit benn saxaabi yi ne ko sa yonent bi ku baax kay jullee ko ma gàddu bor bi mu door ñëw jullee ko. bi ñu demee ba lislaam am ala yaatu xéewal yi bari la wax ne ku faatooti bàyyi bor mën naa koy fay. kon gis ni lu am solo la kon ku faatu bàyyi alal ay bor na ca nag nañ def yitte ci fay bor yi bala ñoo miraas. li wolof yi wax naan nit bu faatoo du feeg miraas du tàlli loolu wolof yoo koy wax waaye nag fay bor yi moom mënta ñàkk ndax da koy topp. la ca des nag ñoom ñuy dund ñoo ko moom seen àq seen alal la waaye yoonu moom ki faatu nekkatu ci waaye nag bor yi moom da koy laal. bokk na ci njuumte yi ndono yi def léeg-léeg jamono jàpp leen ñu xuloo dëngoo daal nañ dem tribunal ñu àtte leen ci àtte bu wuteeg sharia am na ñu koy def loolu dara jëru ko ci àdduna ndax boo demee ñu àtte la àtte bu wuteeg sharia jox la ci alal loo xam ne waroo ko woon a am boo ko lekkee lekk lu lewul da nga ko lay ak sa borom loolu dara jëru ko. bu dee nag tribunal boo xam ne dañ lay àtte ci lislaam moom mook nga woo àttekat ñoo yem nga woo miraaskat ñoo yem. am na ci tribunal yoo xam ne ay qaadi yi ñoo fa nekk su ko defee ñoom dañ lay àtte ci lislaam fu mel ne Mbàkke Bawol tey imaam al qaadi sëriñ Murtada Buusa nga fa ku fa yóbbu miraas ñoom sañu ñoo jàdd yoon wi waaye nag am na beneen yoon woo xam ne bu la neexee ñu àtte la ci ñoom waaw nag moom dëpp wut ak lislaam waaw nag ku tànn yóbbu ci sa bopp alal ja nga am bu wuuteeg li nga waroon a am àq la te àq du rees mbokk yi boo ko fayul tey boo liggéey da nga ko fay. kon loolu it bëgg alal ak dëngoog say bokk wala xëccoo jërut lu mel noonu jërut xëtt ndigalu yàlla rawatina alal joo xam ne mën ngaa xëccoo ba jot ca tey daal di xëy faatu bàyyiwaat ko fi. bokk na ci njuumte yi nga xam ne ndooy dañ koy def nit faatu ñu ne la bàyyi na ñaari soxna daan ne amoon na keneen waaye kooku takkoo rek la. bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne ab takkoo wërtu doon ab takkoo mbokk yi soxna la soo xam ne dafa jubóog borom këram ci teggeel ko yenn ak mu teggeel ko yenn ay soxna la li ñëpp yi am lay am kon wax ne moom takkoo la bokk ci loolu it ci njuumte yi la bokk na ci njuumte it buñ miraas bay jaay ñu jàpp ne mag ñi ñoo war a jënd wala góor ñi ñoo war a jënd. miraas moom dangay teg ku bëgg lii day jaay xayma nañ ko ku ko soxla ñoom seen biir nag bu ñu waxtaanee maslaa ba déggoo ni lii kat jàpp nañ ne féetale ko diw moo gën loolu baax na ñoo xam ne seen maslaha ñoo ci juboo waaye bu loolu amul moom kenn amul sañ-sañ ñëw ni lii diw rek ko war a jënd dañ koy laaj bu mënta jënd ñu door nañ laaj diw mën na am sax mu ne bëgg naa waaye amul doole ñu gàll ko mu bor topp ko ci boo xam ne xamuñ kañ la koy lijjanti loolu jar na bàyyi xel. miraas ab taaw akum caat ñoo ci yem kon bu ñu waxtaanee seen biir ba déggoo moom buntu as-sulhu lislaam du ko bañ waaye bu dul loolu nag kenn wërta wax ne góor gi wala mag mi moo am àq ci jënd su mënta jënd ñu door a jaay keneen déedéet ku mën a jënd rek bu ñaar waxandoo ñu waxtaan seen biir bu kenn nguut a bàyyi ñu tegoo ko bant ku bant ba daal ñu ne la yow nga jënd ko noonu la war a dem ci dëgg-dëgg. bokk na ci yenn njuumte yoo xam ne dinañ feeñ léegi ñu miraas daan ne la diw féete lañ la kër gi waaye nag ñu ngi la ci topp bor boo xam ne war nga koo fay balaa waxtu sàngam ñu xëy rek nga tàmbali soppi kër ga tabax fii defar fii te fayoo ko bu matal bu ab ba jotee te fayoo am nañ sañ-sañu tiri njaay ma kon moomu ko moo tax ku ci amee bor ci barab négal ba fay ba matal door ca soppandi waaye boo ca daal def loo xam ne àpp ba daa jot te mënoo fay ñu tiri ko nga naan li ma ci defoon nañ ma ko fay indi jafe-jafe yoo xam ne du neexal lijjanti loolu jar na bàyyi xel.
léeg-léeg it ñu miraas boole nit ak ñi mbokkal ne soxna diw ak i doomam am ca kenn ku bëgg a féetewoo lépp ndax xëy na moo ca mag wala mooy boromi lijjanti. ñaare su lu amee daa war a leer ne soxna soosu ak i doomam walla wi ñu leen boole ñoom ñëpp ñoo ci yem, kenn sañu ca soppandiku xanaa mu teggi ñëpp. bu ne féetali ma kenn ku ne ñu ne amoon nga nangam mu jox la ko boobaa lay door a moom, waaye bu dul loolu moom na xam ne mook ay rakkam yu góor yu jigéen ak yaayam ñoo bokk lépp. léeg-léeg nag kenn day jàpp ne rek ne moo ko moom, jigéen ñi sëy yi nga jàpp ne bokkatuñ ci fekk seen wàll mu ngi ci biir. loolu it moo tax bàyyi xel la léeg-léeg it ñu bokk ak kër noonu toog at yu baree bari fekk dañ koo xayma mën naa am cërub góor gu ne téeméeri junni la woon, jigéen juróom fukki junni. ñu bokk kër gi jamono dem ba kër ga seer lool waaye bëgg ko moom tax mu daal di gis client bu ko mën a jënd fekk juróom million lañ ko jaay woon, moom gis na ku ko mën a jënd ci téeméeri million. mu bëgg a lijjanti téeméeri junni yooyu ku ne mu joxalas ne lii mu doon sa wàll. nañoo xam ne kër gi lañ bokkaat, maanaa dañuy xool kenn ko lañ ci amoon pourcentage bi mu tollool loolu la am ci kër gi. njëg guñ ko mën a jaayee boo liggéey kooku da cee war a am lu toll noonu, ndax bu njëg yéegee ñoom ñëpp la yéegal. xanaa bu fekkoon tey dañoo wax ne diw jaay nañ la ko yow, ameel nga diw nangam, ameel nga diw nangam, ameel nga diw nangam, bu baax xaalis nga ko ameel. waaye ñaare yi dañuy wax ne yéen a bokk kër gi, kenn moomu ko ci, wala boog bañ la ko jaayee joxoon nañ la dele ba jeex, bu dele ba jeexee moomatoo yaa ñëpp yéen a yam. waaw buñ ko jaayee njëggu gën a seer du neen la ngeen ko miraase woon nga leen di delloo, waaye da ngeen di bokkaat lépp. loolu it léeg-léeg moo di am lëj ñu ciy wax di ci xëccoo te jëru ko. léeg-léeg it ñu miraas am ci xale yi ndaw yoo xam ne baaleexaguñ, seen wàll ñu jox ko seen nijaay wala ñu jox ko seen yaay. ñooñu ci sariya duñu kilifa. nit bu faatoo bàyyi njaboot wasiyum kam dénkaan njabootam kooku mooy waliyu gone yi. kon bu dee alal moo ko war a téye lu ci war ñu defal ko ci, waaye léeg-léeg dañ koy bàyyee yaayam wala nijaayam. mën nañoo toog ab diir mu màgg ne an sama baay ñu ne ko sa baay bàyyi woon na fi kër waaye kër gi jaayoon nañ ko, mu ne ana xaalis ba ñu ne ana xaalis ba. bari na ay jirim yoo xam ne bañ màggee fekk ci ay kayit ñu ne amoon nañ nangam, loolu lañ ci am. seen baay bàyyee woon na barab sàngam pàkk sàngam yéen a ko moomoon, waaye foofu lañ ci am lépp laatu. loolu nag ñi nga xam ne ñooy kilifay gone yu mel noonu, kilifa jirim na yëg ni am na masuuli yëpp sàmm alali jirim bi. ndax lekk alali jirim du rek nga ñëw tibb ko seex, waaye sàggan ba mu yàqu, sàggan ba mu laatu ci lekk ko la bokk, ndax sànq ko rek la. bokk na ci njuumte yi nga xam ne ndono yi danañ koy def léeg-léeg bu ñuy miraas mbokk yi ñëw teew, jarbaat yi ñëw teew, ñu ne borom bi kat noonu ida xadara al xismata ulul qurba wal yataama wal masaakin farzuquhum minhu, ñu taxaw lànk ne ñun duñ joxe dara. moom kenn forcé wu la, kenn néewu la na joxeel nangam, waaye comp ci dara jox leen. am na ñoo xam nag safaan bi la ñuy def moom, dañuy xayma lépp daal dem woo mbokk yooyee ne leen jël seet leen lu ngeen ci jël. ñoom ñu daal dem te jël leen neex door a ñu indi la ci des ñu séddoo. ñaar yooyu benn jubu ci, xañ leen jaaduwut, waaye jox leen ko ñu tànn ci leen neexit jaaduwut, ndax moomuñ ko. taraanga ji yàlla santaane ñu teral leen ko rek la, kon jëru ci dafa leen lu ci bokkut. léeg-léeg it miraas am ñu jaay nit barab wala dara topp ko bor jox ko délai. am na ñoo xam sax jafe-jafe bi moom bor yooyu duñ ko bàyyi xel, jàpp nañu la bis biñ miraasee bu jeexee jeex na, dañuy xëy tàmbul lijjanti seen bopp fàtte ni ay bor am na. te bor yooyu nag mën naa dem ba tiriwaat njaay mi, ndax ngir nga moom ko
da ngay fay bor yi bu mat nga door ko moom. fekk bor yi matut moomu ko dara kon loolu it mat na bàyyi xel. waaye di wut dale it baax na waaye kañ ngay fay saa yu mu amee loolu du ay wax mbokk yi. yaa idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubuhu kon nañ wax délai bind ko bu agsee mënoo fay ñi ngi ko séqal bu ñu la mënee joxaat beneen dimbule la baax na buñ ko mënut ñu xam dañuy taxaw tiri njaay ma seet meneen pexe. loolu ay njuumte la yoo xam ne ñaare ñi nga xam ne ñooy ndono yi danañ koy def. miraaskat yi nag am nañ ay njuumte yoo xam ne ci ñoom lay bàyyi ko. bokk na ca xayma moom lu doy war la. dégg naa alxaaji Mbàkke Buso radiyallaahu anhu daan na wax ne alali miraas manis na ci mbugal nit koo xam ne lekku ci dara. loolu mën naa feeñ ci nga xayma lu war a jar fukk nga xaymaa ko juróom wala nga xaymaa ko fukk ak juróom. boo ko yéegalee tooñ nga boo ko wàccee tooñ nga lu ci nekk dañuy xool xiimaam bis boobu ñu koy xayma lu mu toll ci dëgg-dëgg loolu lañu war a xool. waaye boo nee nangama tax ñu yéegal ko wala ñu wàcce ko su boobaa day loolu tooñ la lu mat a bàyyi xel la. dañ koy woyofal léeg-léeg lool ci anam goo xam ne lor rek moo ci juddoo. léeg-léeg ñu ne la ñoomu nee na aleykum salaam wa rahmatullah. léeg-léeg ñu ne la ñoomu nee na du ñoomu neen de ñoom ak yàlla seen borom mi bëgg ñu defe ko nii. gone léeg-léeg gone gu ndaw ne ci goo xam ne alalam kenn sañu koo maye kenn sañu koo saraxe kenn sañu koo defal dara moo tax nañ ko xaymaa ni mu war a tëdde suñ bëggee mucc ci bàkkaar. waaye léeg-léeg dañuy woo rek ay groupe ñetti groupe ñoo xam ne dañuy dem xayma li lay xamal ne juun am na léeg-léeg ñu xayma dara kii ñëw ne téeméeri million kii ñëw ne fukki million mu leer na ne ñaar ñi wax loolu am na koo xam ne la muy wax xamu ci dara moom. fukki million ak téeméer sore nañ lool. li jaadu woon ci yooyu ñu wut ay experts yoo xam ne dañuy dikk xam bu dee tabax la bu dee suuf la lépp ñu xam lu ci jaadu ci dëgg-dëgg ñu ne lii xayma mooy nangam. bu dee tabax boo ko mënul nga woo maçon boo xam ne xam na tabax bu dee ay lal ak yooyu nga woo menuisier bu dikkee xool moom dana xam ne fi mu ni kat lu mel nii nangam la mën a jar. waaye boo fekkee koo xam ne xamul dara ci tabax nga di ko xayma lu tabax mësta tabax boole ci mën naa fekk lu jar ay millions moom mu ne la mu tudd ci ay junni ndax xamu ko. loolu ci njuumte yi la bokk ndax day jurit ci àq yi du génn ndax saa boo ko seeralee ba mu jéggi dayoo ña ko jël tooñ nga leen soo ko wàññee ba mu néew tooñ nga ña ko jëlul. loolu it jàpp naa ne ci yi ñu war a bàyyi xel la. bari na ci it yoo xam ne ñoom kii miraas moom léeg-léeg day ñëw ci barab ñu daal koy bëgg a sëf aada ne ko fii kat nanga ma fi xew. mas na maa dem ci barab ñu miraas ñu ne ma sëñ bi fii miraas suuf xewu fi. ab tool man leen tool bi kii ko moom nii fu mu ko jëlee ñu ne ma bàyyee ma ko moomoon man leen bàyyam faatu moom ko waaw moom mu faatu ngeen ne doom du ko moom ñu ne miraas suuf xew fi njuumte la léeg-léeg it ñu ne la ci dëkk bi dañuy xayma rek teen bi waaye suuf si kenn du ko miraas. loolu boo demee ci àll ba dëkk ci àll ba nga xam ne suuf amu fa xiima bu ñuy xayma dañuy xayma peen ba ca kaw ndax fàkk dëkk la waaye fii nga xam ne mètre suuf day jar ay millions boo nee nañ xayma peen bi ku ko moom suuf si loolu fi la tooñ mën a yow moo tax loolu day mat a bàyyi xel jamono day dox am nay jamono fii ci dëkk bi suuf amu fi woon xiima boo pàkkee dañ koy mayee da ngay ñëw rek ñu rëddal la nga dëkk léegi nag yàllaa ko yëkkati mu am xiima boo xam ne
alal la. am na ñoo xam ne fi ne ci la ñuy yëngu, ñoo xam ne tijaara saakita la ñuy def. da ngay leen fekk ñu toog ne cell yor seeni kuréel fekk ay yaxantukat yu mag lañ, suuf yu bari lañ tëdd, saa bu jamono naqaree ñu jaay dara. ñooñu xam nañu waloolu dëkk bi. loolu it jar na bàyyi xel. bokk na ci njuumte yi miraas gi def it ne ana jaxale yi ñu ne mi ngi nii ngeen dañ koy miraasaale. loolu moom ñaar a koy mën a waral: ñàkk xam wala bëgg ujura bu seer bu bari. bu fekkee yow da ngay joxe pourcentage booy jël, bu ci jaxal yi bokkee day gën a bari, te it xaalis bi teew lay indi. waaye jaxal mbokk yi bokkut ci alali néew bi, te bu ñuy miraas alal ji fi néew bi bàyyi la ñuy miraas. jaxal moom ñi ñuy jaale si ñoo ko moom. buñ nax jigéen ñi it buñ koy séddale dañ koy séddale góor ñaar jigéen benn, te mën naa am la ci ëpp ci alal ji jigéen ñaa ko fa indi, ndax ñu séq ak jigéen ñoo ko fa indi. kon loolu it jar na bàyyi xel. bokk na ci ñoom tey it doom judduwul ci yoon ñu di ko jox cër ci miraas boo si doon donte nag njaboot gi ngir suturaal ak maslaam mën nañoo jël ci alal ji may ko moom, loolu rafet la léeg-léeg ndax tëkku boppam. waaye jàpp ne ak xama joo xam ne moo ko moom daa war a doon, loolu moom njuumte la. séddale alal mu am ay bor te joxewoo dig, loolu day dal miraskat yi. doo wax benn dig, da ngay bind diw amel nga diw, doo bind fenn kañ koy fay. wala boog ñu ne na ko fay waxtu sàngam, waxtu woo jot lijjanti woo ko ba nga fa jógee nga ko. day jaadu su waxtu jotee ñu topp ne diw kat bor sàngam amoon na te waxtu wi jot na, ana la nga waxoon. loolu dana soññi. bu manee baax na, su mënul ñaanaat ñu may ko baax na, mën naa dem ba xëy xam ne mënatut mu bàyyi. day dalay nit ñu dem ba xam ne lii kat maa ko diggee woon ndax lu ma yaakaaroon, waaye yàlla dogalu ko, léegi jéggal nañ ma daal di bàyyi, daal di delloo woon loolu. ak it miraaskat boo xam ne day ñëw ci barab ay nit gis ko ci pet wax ak moom ay wax te ko daal boo fexee ba moom barab sàngam rek dana baax, moom it mu def pexe mu ne ngir nga moom ko. loolu it lu jóonu la. gis nga ni buy miraas bu xasee fi ñuy miraase bu mu nangu kenn déy ko, bu mu nangooti wéet ak kenn, ndax ñi ne ci kanamam ñëpp yam ci moom. saa boo ci amee kenn koy bàyyi xel yow mën nañoo sikki sàkk ci seen maandu. moo tax loolu boo ko defee bu la diw ne kaay ma gis la, nee ko li ngay wax ko fii, ndax li ñun ñëpp ko seq fii lu ñu nëbb amu fi. benn loo bëgg jënd la wala looy leeral ko ñëpp dégg ko. loolu jàpp naa ne mën na bàyyi xel. bokk na ci njuumte yi nga xam ne it miraas ki dañ ko def, ñëw ne la ujuratul xaasim nangam la, yoon na ko santaane, daa war a génn. am nañu jël 10%, bari na lool. am nañu jël 5%, ñi gën a néew ñuy wax 2,5% la ñuy wax yu tolloog asaka. ci dëgg-dëgg mbokk yi ujuratul xaasim waxaale bu jibool. yow miy liggéey am ku lay liggéeyloo te séqu leen lu liggéey bi, sañ nga ne ko dañuy waxaale. alal ji kat damay wër xayma daf lii séddale ku ne mu joxul sàq nañ ma fay nàngam, bu ngeen ci déggoo baax na. waaye loolu nag man dama ciy génne ab sëriñ bu ab dongaam génn àdduna, mu doon ko taxaw ba muy dund, mu faatu mu war koo taxaw, mu ñëw ne jox leen ma ujura bi, moom jàpp naa ni jaaduwul. waaye sëñ daara boo xam ne dañ ko fekk daaraam ne kay miraasal, moom sëñ naa waxaale. te it yooyu yëpp jëru ko, ndax fii nit ñi moom li ñu baaxoo def, képp ku leen liggéey ab liggéey danañ la teral. ginnaaw moom koo fa demoon sax dara xewut ñu teral la, kon yu mel noonu boo ci mënee dimbali ko ngir yàlla, lu mu yëkkati jox la ko nga jël ngir yàlla, moo gën a rafet di tudd ay prix. loolu it jàpp naa ne jar na bàyyi xel, ndax léeg-léeg mu la jël. am na koo xam ne daa mas a wax ne nee na miraas ma daa dem daal seetlu ne miraas ka de ñu ëppule ndono yi ci alal ji. ñoom fi ne ñooñu dañuy tuumal diini, ndax boo leen ni lislaam ko santaane day jàpp ne diini ci boppam moo teguwut ci yoon léegi.
ñii miraas ay gone ne fi bàyyi seen bàyyi alal miraas ka day ñëw ëpp la ci alal ji dem seen yoon noonu lañ ko déggee ñoom te fekk lislaam santaane wu ko noonu. bi ci des it xam nga bu ñeex miraas li ci ëpp ay bagage lay doon mën nañ ne waa ji bàyyi na 1 million waaye la cay xaalis boo demee matul téeméeri junni léegi nag bu ko miraas ki bi jëlee yóbbu ñoom dañ naan yóbbu na xaalis bi fu nekkoon derub diine yàqu teew miraas ki bi yàqu su boobaa loolu jàpp naa ne jar na bàyyi xel mbokk yi bu baax a baax bi ci des mooy lu muy jur miraas mu jaarul yoon mbokk yi lu muy jur bokk na ca day dog ak mbokk bari na ay bokk yoo xam ne seen diggante neexut kenn ku demoon si ginnaaw morom seen waajur daa faatu ñu miraas ko miraas ma tegu jaarul ci yoon kenn ku ne di rok sa morom di ko yéene ab safaan dal waxtu wi ngay ñaan yàlla alal ji mu lekk bu ko jigee loolu da ngay wax bu jaaree yoon nag kenn ku ne xam ne li nga am yàlla la ko jox doo ci ñaawante kon jar na bàyyi xel baax a baax ne dogoog mbokk yàlla da cee tëkkoo nee na ku ko dog mu dog la kon alal jërut ak mbokk di dog te miraas mu jaarul yoon dana dog ak mbokk dana yàq ay diggante ñu xarete woon lool daan jaxasoo doxe fa yàqoo loolu dana ko am dana jur xuloo boo xam ne mën naa àgg sax jëflante léeg-léeg ci miraas ay nit di kurfañante te kurfañ bu diisee mbokk yi mën naa yóbbu bakkan te yóbbu bakkan wala asubillah kon yooyu mën na bàyyi xel baax a baax bi ci des it xuloo ci miraas jeexee de bokk na ci dem ba àgg ci yóbbu ko tribunal boo demee tribunal jël wàllam moom force ba noppi séddale ko ci anam goo xam ne lislaam gërëmu ko alal jang ci jëlee yàlla du ko yàlla liwut ci yow ndax am nga ci loo xam ne moomoo ko ndax lu weesu lañ ko waroon am rek bu la ko tribunal joxee it yow sañoo ko lekk boo ko lekkee lekk lu lewut muy àq yu lay topp te lekk lu lewut xam ngeen li ci nekk ci ay daan bi ci des it miraas mu jaarul yoon dana waral lekk alali jirim dana waral lekk alali nit ñi ci neen ndax lépp lu am te jaaroo ko ci yoon rek alal ci neen nga ko lekk te borom bi da koo tere woon dana waral it ay jirim seen alal sànku ndax miraas mu jaarul yoon lii buñ ko xayma jaar yoon jirim yi danañ ci am loo xam ne buñ màggee am kër ñu sàggane ko ñu màgg di tumaranke dëkk ci mbedd mi te seen bàyyi loon na leen lu leen mën a dimbale loolu àq ju rëy rëy la mbokk yi lii daal lenn la ci njuumte yi nga xam ne gis naa ne am na ci bu ñuy miraas ci sunu réew mi ci ñan am na nag nit ñoo xam ne moom yàlla leen gënal lépp bu nit faatoo lépp dañ koy teg ci yoon am kilifa yoo xam ne bokk na ci seenu njàmbaar dañ lay wax ne la lu samay rakk soxlawuma xam kooku ubbi na buntu bëgg lépp tegu ci yoon moom mi nga xam ne bu bëggoon am na moyen mën a jënd mu ne soxlawuma seet leen lu ngeen bëgg bu desut bu ngeen gisee daal lu kenn bëggut ma door a jël kon ñooñu ñu ngi taxawaay am ñoo xam ne it saa bu ñu amee seen njaboot bu génnee àdduna danañ fexe ba lépp tegu ci yoon wut ñu ko xam ñu jox leen ko ñu leeral ko teg ko ci yoon bu ko defee kenn ko di jël àq ndax it ci masuuliyaat la bokk mbokk yi boo yilifee ay nit mu génn àdduna nga bàyyi leen ñu doxi ñu leen neex day mel ni masuuli bi nga gàddu woon da nga ko xaw a daw moo tax loolu it am na solo ñi koy def waaye war nañoo ñi ko defut war nañoo roy ci ñoom xam ne alali àdduna jërut ñaawoo waaye yow mi it masuuliya bi dox sa diggante ak sa borom ci sa njaboot nga sàmm ko ngir bu ëllëgee nga am ngërëmul yàlla mën na bàyyi xel maa ngi jéggalu nag di baalu àq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wu am solo wi ni ma ko waxe woon ci ubbite gi rek tomb bi dafa doon tomb boo xam ne tomb bu am solo la boo xam ne jamono ju nekk dañ koy jonjoo ndax ni mu ko waxee ci biir waxtaan wi nit ki moom benn nga doon ne walla ñu doon la ginnaaw da ngay doon ne ñu lay doon nag kon la ca aju ci xam-xam
war nga koo xam bu baax buñ ko dee waxtaane itam war nga caa jël ay bind. kon noonu mu ko waxe xam-xam la boo xam ne ci xam-xami sharia yi la bokk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne itam mooy xaaju xam-xami diine yi. kon xam-xam la boo xam ne wares naa soññee sonn ci di ko jàng ak di ko jàngale. ba tey it bokk na ci xam-xam yi nga xam ne yu ñu gaaw a fàtte la. day mel ne bu ko yonent bi waxul woon itam ci niñ koy dunde ci suñ dëkk bii rek day mel ne da ngay gis ku ko jàng lu baree bari jàng ci ay téere yu baree bari waaye bu ko pratiqué wul rek xëy na mën naa am xam-xam boobu rëcc ko. day mel ne fukki nit ñu ko jàng ñaari nit rek ngay gis ñu di ko ca def. kon xam-xam la boo xam ne wares naa soññee bu baax ci di ko jàng ak di ko jàngale. muy dogalub yàlla itam ndax nit ki faatu dogalub suñ boroom la. lim fi bàyyi itam di alalam ñu di ko séddale loolu suñ boroom moo ko séddaleel boppam. kon ñun ñëpp dañoo war a dellu ci njàngaleem suñu boroom moomu tam jaare ko ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ni mu ko jàngalee. kon loolu itam lu am solo la. te it nag séddale googu ko suñ boroom séddale day mel ne doonut lu xaj cim xel. laysa mabniyan ala al aql teguñ ko ci am xel rek waaye dañ koo teg ci jële guñ ko jële ci ni ko suñ borom subhanahu wa taala séddalee. day mel ne léeg-léeg nga gis mu jox koo xam ne boo ko doon àtte ci sam xelum bopp rek danga naan kii moom wërta am wala kii wërta am lii. kon teguñ ko cim xel rek xam-xam la boo xam ne suñ borom moo ko séddaleel boppam ci ay texte la ko teg. texte yooyu nag faaw ñu dellu ca ngir man koo defee ni ko borom bi subhanahu wa taala bëggee. ndax xam-xam la boo xam ne itam buñ ko jàngee ba di ko defee ni ko suñ borom bëggee day doon loo xam ne day tasaare économie am réew. ba tey it day indi sécurité ci nit ñi ndax bu fekkente ne nit ki dafa faatu bàyyi fi lu baree bari ci ay compte ñu séddale ko ña ko war a doon kenn ku nekk am ca la nga war a am kenn ku nekk mën nga caa jógee. ñi amuloon kër dañuy daal di wuti kër ñi amul woon daamar jëndi daamar kenn ku nekk la nga war a jënd nga jënd ko. ba ci ñi nga xam ne xëy na dañoo bëgg a liggéey itam ñu mën caa tàmbali ab liggéey mën a itam ñoom yaxanal daal di nekk ci seen diine nam ware. day mel ni foofu itam danañ fi def njuumte ñun waa réew mii. day mel ni ñu bari ci ñun liñ gëm mooy alali miraas moom amut solo te loolu itam njuumte la. alali miraas amut solo bu amul woon solo suñ borom du ko séddaleel boppam. waaw ndax luñ fàggu la fàggu ko ci anam gu leew ba mu yegsi ci yow kon am na solo dañ ko war a séddalee noo xam ne nu jaar yoon la. njuumte la lool ñuy wax ne alali miraas moom amut solo loolu njuumte la mat naa bàyyi xel itam. nit ñu bari dañuy jàpp ne bu nit faatoo alal jañ doon ne ci moom buñ ko dugaloon ci ab commerce ba day daanu buñ ko dugalee ci nàngam loolu day seey wala day nàngam loolu njuumte la. alal la joo xam ne mook alal joo liggéey rek ñoo yam ndax dalaa leew. kon loolu bokk na ci njuumte yi nga xam ne warees na ko bàyyi xel. te it ak réer rek moo koy waral. njuumte yu bari yi ñuy def ci miraas ak réer képp moo koy waral. kon war nañoo gëstu bu baax a baax ci wàllu miraas. boroom xam-xam yu mel ne sëñ Mbàkke Abdourahman warees na leen di jege ci ñu jàngale miraas wala fu ñu koy defee ngir ñu mën a xam nu ko lislaam santaane. kon day mel ne am na laaj yu fi dikk yoo xam ne xëy na warees na koo laaj sëriñ bi ñu jublu ci. kon
kon sëriñ bi kii day wax ne lan mooy àtteb kër mag moom kër mag moom gi ñuy wax lan mooy àtteem. waaw kër mag moom de bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoo ko séq dañoo doon ay mag ñépp nekk mu kàllaf ñu juboo ci bàyyi ko fi nga xam ñoom ñoo ci juboo ne nañ ko fi bàyyi ku mag yilif ko suba dara nekku ci walla boog ñu mag ñi bu fekkee ay gone nga ci ñu teg génn seen wàll jigéen ñi ñu génn seen wàll ndax li ci jafe-jafe mooy jigéen ñi duñ ci bokk moom te ci miraas mi lañ bokk kon ñooñu nañ génn seen wàll génn wàllu soxna yi génn wàllu gone yi ñu nekk ay mag nag buñ ci juboo ñoom bàyyi ko fi seen alala sañ nañ koo bàyyi ngir ku mag yilif ko waaye jàpp naa ne yooyu nag mu nekkoon waqfu moo gën a noppale daf ko waqfu bu ko defee ku ko defarit da nga koy defar ngir yàlla ku bokk ci njaboot gi te amoo foo dëkk boo léegi def fu mën a dëkk waaye suñ leerul dana jur léeg-léeg am ñoo xam ne dafay nekk kenn du ko defar wala ñu defar ko ëllëg seeni njaboot ne suñ bàyyi ko defar loolu lépp léeg-léeg mu indi jafe-jafe waaye mu nekk waqfu moom mën naa leer buñ génnee mag gone yi génne jigéen ñi la ca des ñooñu ñoo ko moom sañ nañ ko. waa day mel ne loolu leer na nañ ñi jërëjëf ci tontu gi day mel ne ñaareelu laaj bi mooy ki nga xam ne dafa faatu bàyyi fi ab immeuble bu mag ñim fi bàyyi dëppoo ci ne nañ ko luye alal jooje ñu di ko jëfandikoo loolu ndax dagan na wala lu ci lislaam wax. waaw dañ koy miraas xam nga miraas mën naa nekk ci ay pourcentage boo évaluer alal ji ni mu toll nga miraas ko da ngay xam ne soxna am na ci nangam pour cent doom ju góor ju am na ci nangam pour cent yaayam am na ci nangam pour cent ba alal ji jeex suba bu dee ab société day mel ne capital ba ñooñu ko moom léegi capital ba ñooñu ko moom nga xam ne saa bénéfice génnee kenn ku amoon 25% ci alal ji da nga am 25% ci bénéfice loolu anam ko am solo lu sax goo xam ne këru liggéeyukaay mën na fee des di wéy di liggéey ba noppi njaboot di ko jariñoo moo gën ñu séddale ko ku ne dem liggéey ba yàqu loolu am solo la ñi nga xam ne yor nañu lu bari taxawal ay sociétés yu mel noonu fexe ba miraas ko ci ay pourcentage xaalis du génn waaye da nga naan diw alal jii di capital bi ñuy liggéey yaa moom 25% yi saa bu ñu liggéeyee ba génn bénéfice ba nu bénéfice bu toll 25% yaa ko moom ki am 10% noonu ki am 5% noonu boobu mën nañoo wéy di liggéey ku ci liggéey nag ñu fay la sa àq liggéey bénéfice bi nag la ñuy séddoo ci anam googu loolu lu mën a nekk la te it lu am solo la nag ndax dana tax ki tàmbali woon liggéey moom bàyyi fi njaboot ñu wéyal liggéey mën naa dem ba yeneen liggéey juddoowaat ci loolu lu am solo la. jërëjëf sëriñ bi ñetteelu laaj bi day mel ni moom benn baat bu dikk ci alquran bi suñ borom di wax wa in kaana rajulun yuurasu kalaala ci suuratu nisa moom lay laaj lan mooy firimi ak lu muy tekki ci miraas. waaw kalaala day mooy ku faatu bàyyiwut aslu bàyyiwut faraw bàyyiwut baay bàyyiwut maam bàyyiwut doom bàyyiwut sët ay mbokk la bàyyi loolu alxuraan di leeral waaw nu ñu koy séddoo nu ñuy séddoo alalam bu dee mbokk yu góor a jigéen lañ dañ koy séddoo góor a jigéen benn bu dee doomi ndey lañ am na lu ñu ci am waaye mooy kalaala mooy ku faatu te amul aslu amul faraw. jërëjëf sëriñ bi ci tontu yu am solo yooyu ñu ngi lay sant bu baax jàpp naa ne laaj yooyu fi mbokk yi indi woon leer na naññi kon day mel ne képp ko am beneen laaj rek mën nga koo jaarale ci numéro bi nga xam ne ci la ñuy tontoo laaj yi muy 78 689 28 28 78 689 28 28 di numéro boo xam ne képp ko amub laaj mën nga ko cee jaarale moom mi bokk na ci ñi nga xam ne danañ tontu fatwa yooyu kon day mel ne tomb bi ñu jëloon tomb bu am solo la boo xam ne xëy na li ci nekk ci ay sew-sew yépp xëjut ci waxtu wi kon day mel ne am gum am solo
tax na ñu waxtaan ba noppi dugalaat ci ay laaj kon loolu day wone ne tomb bi waras na cee gën a gëstu ñépp war nañoo jóg jëm ci di ci gëstu ndax luy dabe la bu la dëbutit dana dab sa way jur wala koo xamante ni bi war nga koo doon kon lu ñu war a xam la lu ñu war a jàngale itam kon day mel ne tomb bi ñu war a waxtaane suba mooy almuridiya xaqiqatuha wa mabadiuha murid gi dëgg-dëggi murid ak ay cëslaayam dëgg-dëggi murid ak ay cëslaayam sëñ Mouhamadul Mamoun Mbàkke moom sëriñ Fàllu mooy taxawe tomb boobu incha allah suba ak jàmm ci waxtu wi ñuy sant ñëpp di leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin